salaamaaleykum amis chers téléspectateurs yéen ñu safoo saa su nekk di ñu seetaan ci suñuy différentes plateformes ñuy am contentement di jàkkaarloo ak yéen waaye tey nag ñu seet si ndaanaan di la missionnaire de Borom Ndiassane boo waxee missionnaire de Borom Ndiassane xel mi yëpp dem ci El Hadji Cheikh Bou Diop ñu koy nuyu bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور معرفة واليقين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعب محمد ابن شخص محمد ابن شخص بكاي الكنتي mbokki téléspectateur yu Best Net mbokki internet yi ñu ngi leen di ziyaara di leen nuyu ci turu fi nu dëkk muy Ndiassane ci turu xalifa bi Cheikh Bou Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Abi Mouhamed ibnu Cheikh al Bunaama mi xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bukaayati al muxtaariyati al bunaamiya waaye di leen nuyu ci turu njabootu borom Ndiassane yëpp ginnaaw bi ñu nuyoo porte parole am anaatixu rasmi al xalif Cheikh al Xalifa wuld Cheikh Mahamad Abdallah tey buntu kër bi nga xamante ni moom la nuyu mu yóbbaale ñëpp géew mooy buntu kër Cheikh Sidi Yahya ci turu xalifa bi Cheikh Sidi Mouhamed ibnu Cheikh Sidi Yahya mii xalifa Cheikh Sidi Yahya di kontaan lool jàkkaarloog suñu caméraman bu baax bi di sunu sëriñ di Lamine Samake ndax kër maamam fa la jànge alquran turandoom njàngal ma bég tamit wax dëgg yàlla ci ki taxaw di ma poser question yi di sama sëriñ soxna Aïcha bintu Cheikh Abdurrahman mu sëriñ Mouhamed Bouna kontaan naa ci plateau yëpp mais bii moom laa gën a kontaan di leen déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam. macha allah Diop teewlu nañ say kàddu bu baax sant nañ la gërëm nañ la ci dalal bi ñu dalal fi ñuy njëkkee ak yow rek mooy kan mooy Cheikh Sidi Yahya. alhamdulilah kan mooy Cheikh Sidi Yahya laaj bu ñuy tënk ndax laaj la boo xam ni xajul ci instant bi nga ko laaj xajul ci bis xajul ci semaine xajul ci weer xajul ci at xajul ci àddina waaye Cheikh Sidi Yahya su ma bëggee tënk mooy ki yàlla baaxal nga bëgg buur bëgg laa ko gën di nga gis nit ñëpp yàlla leen sàkk waaye boo tuddee ku baax ñu ni nitu yàlla Cheikh Sidi Yahya su ma koy tënk mooy le suufi ki nga xamante ni boo ko xoolee rek sa xel day dem ci tasawuf Cheikh Sidi Yahya su ma koy xool mooy hakim bi le sage soo ko xoolee rek gis ci moom sagesse te nag sunu borom moo wax ci alquran ni su ma leen mayee xam-xamu xikma dama leen a ubbil buntu yiw yu bari wa man yuuti al xikmata faqad utiya xayran kasir waaye leen nat ci ñi xelu ñoo koy xam Cheikh Sidi Yahya nag ci biir ñooñu am xam-xamu xikma ci la bokk Cheikh Sidi Yahya boo ko xoolee rek gis ragal yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ni di dox di waaree ku la gis waaroo ko gën boo koy xool sa xel di dem ci yàlla Cheikh Sidi Yahya mooy ki doon woy juróom Cheikh bu Mouhamed doy na sëkk ci tegtal moom moo dund li papam dund ci doomam yi 74 ans ëddadu dalil lu yéeme waxoon naa ko ca way ma daan kebetu bi may nekk xale ma ni Cheikh Sidi mooy donnay maam Cheikh bu xamoo lu tax lii ñoo bokk yam ci at yu ñu dund li lee di kéemaan juróomi fukk la ak ñaar fukk ak ñeneent ci at lañ dund maa ko xam ku ko weddi na ñëw ñu waxtaan mu nekk koo xamante ni soo koy xool rek jéem a la am tegtal ni mooy ki doon maamam rasulullah ndax borom Ndiassane dafa jubóog maamam waaye moom Cheikh Sidi Yahya dafa jubóog way juram sëriñ Bekay Baabu wax na ni sëriñ Sidi taabi ala naayib la neel waaw ci maamam bu naa ma da ngeen ko xamul wilaaya bu doon ndombo yaa koy takkoo nde say maama booloo di lafrat bégal kenn du jaar ci moom di yab kunta gis ngeen ko ci diiru toogaay bi Cheikh Sidi Yahya doy na nga tënk rek wax ni tabax jàkka dem jàkka moo doon liggéeyam sëriñ Sidi daawul jullee sax këram ba léegi maa ngi ci kàddu Cheikh Bekay Baabu fi xëy wàllu Sidi ci lay wax waxam mu ni charia di toolam ci lay béy béyam donc su fekkonte ni da ngaa ñëw di ko tënk
mooy ki nga xamante ni daal ba mu dëgmalee boromam ba tey delluwul ginnaaw boromam rek la xool waaye mooy ki doon maamam rasulullah doy na tegtal rek ci tënk en résumé pour wax ni mooy ki doon yonent bi dafa am góor gu baax mi ngi fii ci Point E sama maam ju baax la góor gi Thierno Diop sama xarit Cheikh Mbacke Kébé moo ma boole woon ak moom te mësuñu gisee ci téléphone rek la ñuy wax góor gi Thierno Diop mag la mi ngi fii ci Point E Cheikh Mbacke yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh Mbacke Kébé mu wax ma ni dafa gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te keroog kat ba mu ne daf ko gis ñu bari jaaxal na leen Cheikh Ahmad Wuld Fatan moo dëggal loola mu ni leen ahankay gis na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag ci gis yi mu ni ko soo ma bëggee roy da ngay dem Njaasaan nga laajte ku ñuy wax Cheikh Sidi Yahya Kunta waa xoolal ni Sénégal toll rasulullahi feeñu nit ni ko soo ma bëggee roy da ngay dem Njaasaan nga laajte ku ñuy wax Cheikh Sidi Yahya Kunta moom mu doon ñëw Tiwaawan nee na ñëw ba Tiwaawan mu ni tey jii de dinaa dem Njaasaan waaye damay jaar Kër Yoro am na waliw bu fa tëdd ñu koy wax góor gi Sàmba Tukulër Ka mu ni ko damay dem ziyaara ko su ma paree dem Njaasaan gama rasulullahi waxoon nee na fa mu toog ca bàmmeel ba di ziyaara la am ku sant Caam xam naa góor gi Ansu Caam lay war a doon ñëw fekk ko fa ni ko asalaamaaleykum mu ni ko waaleykum salaam mu ni ko yow la Cerno Jóob mu ni ko waaw mu ni ko Cheikh Sidi Yaxya nee na yow lay xaar mu ñëw agsi fekk ko mu sol la mu soloon ca ba mu koy gis ci gént ga suñu karaama taxul jóg waaye tegtal bu mel ni faaw nga wane ko kenn ku nekk doon nga puukare woo rasulullahi tudd saw tur waxuma laak nag nee na mu joxoñ ko parce que booba xàmmeewu ko waaye mu joxoñ ko ni ko diw mi mooy Cheikh Sidi Yahya doy na sëkk ci tegtal kon nga xam ni kooku mooy ki doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii daal laa mën a tënk en résumé ci kan mooy Cheikh Sidi Yahya doonte xajul ci àddina macha allah Diop kàddu yi am na solo lool te yéeme na lool macha allah léegi nag ñuy laaj moom nan la dundee woon ak njabootam. fa tabarakallahu nan la dundee ak njabootam it tënk lay doonte du xaj ci ni ma la ko waxee mi ngi dundee ak njabootam na way juram dundee ak moom Cheikh Sidi Yahya boo ko gisee rek xamal ni charia buy dox la ci la yar njabootam gépp góor ñi du nu aw fu jigéen ñi aw boo ñëwee fu waxtu julli jotee moo cay jiitu kon njaboot gi dañ ciy topp liggéey la xam ak jaamu yàlla ci loolu la xiir njabootam bañ nañ ko ba ku gis njabootam xàmmee leen ci yar ak teggin njabootu Cheikh Sidi Yahya boo gis boo ko séenee muy dox di nga gis ci moom tey yal na yàlla lafal leen cat di nga gis ci moom yar fa tabarakallahu di nga gis ci moom fees dell ba noppi ni tekk dal loolu yàlla def na ko ci moom loola nag ndono la goo xamante ni mi ngi ko doonne ci maamam rasulullah soo bëggee bañ a xóotal neel na rasulullah yare rek Cheikh Sidi Yahya ci tànk yooyu laaw ndax maam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi ko Serigne Mouhamad Bouna di tagg sa maam dafa ni da ngay wax ni rek moo doon maamam ñu ni ko waaw lan la ñu war a doonne ci rasulullah mu ni ak dëddu àddina mu ni moo donn Yuusuf ci taar mu ni waaye moo donn Aboubacrin Saddiq ci ngëm yàlla kon Cheikh Sidi Yahya noonu la mel mais noonu la yaree njabootam qad naala min jaddihi zuhdan ka yusufa fi xusnin ka misli abi bakrin fi limaani éducateur la boo xamante ni yii ku mu nekk ci yow mais ku la xool rek yaru loola nag la sëmbaxtal ci njabootam ba fii mu toll loola mooy dox ci kër Cheikh Sidi Yahya soo ñëwee dugg fa rek di nga fa gis yar di nga fa gis dal di nga fa gis teggin ndax kenn ku ci nekk moom jóge na fi waaye la mu daan jàngale suñu ko xoolee day mel ni góor gaa ngi ci kër gi ba tey te ku fa dugg xam ni am na way dem yoo xamante ni bal ahyaun inda rabbihim ña ngay dund fa seen borom Cheikh Sidi Yahya ci ñooñu la bokk moo tax njabootam du ñu teggi seen tànk ci yar boobu mu leen yar. macha allah ku dégg kàddu yi nga wax xam ne Cheikh Sidi Yahya Kamal la woon léegi nag ñuy laajte lan la ñu mën a jàng si moom. li ñuy jànge ci moom mooy kenn du ko dab waaye dañu koy roy ñun ñëpp rasulullahi mooy sunu royuwaay ndax mooy uswa xasana su ko defee
loola la ñuy roy ci Cheikh Sidi Yahya xool jàngaleem ya ñu teg ca sunu tànk xool yaroom ga ñu teg ca sunu tànk xool dëddu àddina ga ñu teg ca sunu tànk xool personnalité ba ñu teg ci sunu tànk bañ a xool nit ci mbubb waaye ñuy xool nit ci jikko xool bëgg ga mu bëggoon way juram wa borom Njaasaan ñu roy ca parce que su fekkee da nga am lu baax te fonkoo ko da ngay dem jël yëfi keneen di ko fonk te sa lu baax laa ko gën a baax loola nag boo amee ay royuwaay yu mel noonu ku ci mel ni Cheikh Sidi Yahya mii ñuy waxtaanee lenn rek nga ko mën a defal bu fekkonte ni lekk la mu suur ko mooy nga roy ko ndax dafa roy maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba rasulullahi di joxe tegtal ci moom kon nag nanu roy Cheikh Sidi Yahya. macha allah kàddu yi am na solo loolu dañuy dégg nit ñi di wax naan ko borom jumaa ji ñu bëggoon xam loolu fan la jóge. fa tabarakallahu borom jumaa ji loolu rek doy na tegtal ci li ma doon wax kon personnalité bi mi ngi jàngale boppam bi mu ñëwee yàlla moom loo ko Njaasaan balaa moo xalaat kër jumaa la xalaat wax naa la sëñ Bekay Baabu tënk na ko tabax jàkka dem jàkka moo doon liggéeyam sëriñ sii di daawul jullee sax këram fu mu mës a dem nag naka jekk jumaa lay njëkk a xalaat keroog ba maam Mamadou génnee àddina le 3 mars 1976 moom ba mu ñëwee toog ba ñu dëj magam ja ci ñeent fukki guddeem la teg premier pierre jumaa ji kon nag looloo tax ñu naan ko borom jumaa ji te xoolal fi jumaa ji ne xoolal li fi jaar yëpp moo lay wan ni kër gii ñu nekk këru barke la ñi fi am teraanga bari nanu de di ay wali yu pire mais kenn ku nekk ak sa mission nee nañu maam Cheikh Al Bekkaay duñu koy faral sax di nettali waaye nag yu baax dañu koy wax pour nit ñi jànge ci dafa ànd ak góor gi Cheikh Mamadou Konaare mi ngay dégg nee na ñu ànd ñu seen ko mu toog ci benn place fii jumaa ji nekk tey di jël xeer di ko sànni nee na góor gi Mamadou Konaare moo laaj Cheikh Al Bekkaay ni ko kee kan la mu ni ko kii Siidi la suma rakk la fële mu taxaw di fa sànni xeer xilaafaam lay xool ak jumaa ji mu fa war a tabax mais mu dénk Cheikh Mamadou Konaare ni ko bul ko nettali fekk jotul bul ko nettali fekk jotul loola nag dafa am jàngat bu ci nekk Cheikh Al Bekkaay bu génnee àddina xanaa kon góor gi mën naa fàtte am na lu ko fàttali nag ñu ñëw bi Cheikh Sidi Yahya ubbee jumaa ji ba mu àgg góor gi Mamadou Konaare moomu la woo ni ko kay noddu moo tax keroog ba muy noddu noppam ak boroom waa këram nanu ma seede yaakaar naa ni dafa daanu jël loolu li ko jaaxal mooy la ko Cheikh Al Bekkaay wax mu yegg si Cheikh Sidi Yahya muuñ ku ne xàmmee na noddu bay Konaare kon cër boobu day wane ni mu ko mate sëkk te am ko ci ndigal jumaa yëpp jumaa la waaye jumaa yëpp bokkul ak jumaa bi Cheikh Sidi Yahya teg xeer ba dana xaw a def reflet ca jumaa ja Rasulullah tegoon xeer ba kon nag yàlla na nu ko yàlla fayal lii moo tax ñu naan ko borom jumaa ji. am na solo lool ku dégg li nga wax war naa mën a roy ci Cheikh Sidi Yahya fu ñuy tëjee ak yow rek mooy lan nga yëg ni moo tax mu tuddee la borom Njaasaan. loola nag mooy question bi nga xamante ni mën na maa daanul jël man duma ko xam moom moo ko xam waaw moo li la jamono jox man su ma tuddul woon Cheikh bu borom Njaasaan nu may tudd ndekete basiram ba wan na ko bi mu toogee xilaafa am naa chance su bokk ci ñi njëkk a gane àddina ci xilaafa keneen lañ ma namoon a tuddee sama way juróom a nettali mu ñëw ba mu des ñetti fan mu ni suma bàyyi laa koy tudde wax lépp du fi xaj ndax yenn say nit dafa war di nëbb sekkereem waaye danaa la wax ni cër bi rek wane na ko mu tudde ma borom Njaasaan loola moom moo ko xam ndekete basiira bi lii la tey de bu ñuy lim gaay yi dinañ ma limaale ndeke cër bi moom la xamoon ni sama baay dina fi jaar keneen ak keneen dina fi jaar waaye dina am sama touche boo xamante ni dina indi suma pierre ci édifice bi jël mool wala xeer def ko ci tabax bi ndekete lii basiram ba moo ko wan la ca nekk ci baatin yëpp moo ko xam waaye maa ngi lay waatal ci màggu yàlla bi mu ma joxee tur bi ba tey mi ngi koy gunge
bi ma joxee tur wi ba tey mi ngi koy gunge bi ma joxee tur wi ba tey lépp loo xamante ni maa ngi koy def bokk na dina ko ci tàggu te dana ma ci teg ci yoon sama carrière yépp nag looloo tax làmbatuwuma dama daj. macha allah Diop kontaan nañ si dalal bi ñu dalal ñu ngi lay jaajëfal di la delloo njukkal ñu bàyyi la nag nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi. fa tabarakallahu li ñuy tàggatoo gannaaw ba nu leen sante macha allah Lamine soxna Aïcha nanu am ci jàngat xam ni danoo am ñoo xamante ni kenn amu leen kon nañu waay nañ leen téye nu leen kenn téyewul wëlli yu wax nga ko sànq bi ngay introduire bari na mais kamal moo jafe Cheikh Sidi Yaxya wëlli yu kamal la kaana kaamilan mukammilan Cheikh Sidi Yaxya kon nag nanu ko roy ku yàlla yéege ba mu doon ku mat la waaye ku mënoon a àggale nit ci yàlla la te nag loolay cosaanu kër gi fa tabaarakallahu ñamu defaroon ba léegi ñi ngi defare kon nag ku am roy waay bu mel ni Cheikh Sidi Yaxya waay dee ko roy loolu rekk mooy jàngale bi loolu rekk mooy njariñ li loolu rekk mooy li ko gënal maa ngi wax ñëpp nañu roy Cheikh Sidi Yaxya. alhamdulilahi rabbil alamin du ñu dellu lu dul di sant yàlla di jaajëfal suñu ndaanaan bi nga xamante ne moo di le missionnaire de Borom Ndiassane dig daje ak beneen kër ndaanaan ñu gën a yaatal mbiri di gërëm ki nga xamante ne moo di Lamine sama caméraman bi xam ne fépp fu may dem moom lay àndal jaajëf